الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه ومن والاه. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد السلام عليكم أجمع وقل جاء الحق وزهق الباطل. سن بكو دار سن بكو طالب عبد الله سيسي مولين نيو دي نزياد دي نكال نيب دي بال نيب اكتي بال نيب اخ دي نان يالا بور ني بال دي نان يالا ماني فن غدو اندك وير ماني خلو ياتو يا اندك ورسك ماني نيب غا اندك فاس دي نان يالا ويرال خولي تي ويرال خلي تي ويرال جمي تي ويرال فوسك فوسك دي نان يالا صافرا جانغوري يو ظاهريت يو باتين ييب بي جاي رسول الله صلى الله عليه وسلم دنا لول نيغي زيار نيب رك دي ندوكل مبولم وا مجمو بي كين كو نيك رك نوغ لاي نيو دي لا زياد لا واتي waccu way bu la yalla wacce wante da ndikte contante bu baax tam ben yon ci baye cheikh lo sofi ak cheikh baye bey ma sha Allah ci nemme ko ante bobu nga xamne amna tay mu bokku ci ngirñu groupe bi ma sha Allah ndax kat ban yalla binde bokku nak ki lutax mu bindñu xamante bi ci la bokku gannaaw jaamu yalla gi ñu fexé ba xamante waye kenn ku nekk ba amé fursa dem nemme ko sa mbokk lolu dafa bokku ci jaamu yalla yu gënë reuy sax motax yalla mo ngi wax na ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila li ta'arafu kon deug deug li amna solo te itam bokku na ci ndirñal groupe gannaaw xamanté be jangale mek laante birik yépp ak waxanté deug ji di némé ko anté kenn ku nekk rek lolu dafa nekk lu rafet rafet ma sha Allah kon dal oustaz cheikh baye gay ak baye safilo deug deug dajé bobu contant nañ ci bu baax te itam ñu ñaan yalla mu bari ba ñepp rek ma sha Allah di némé ko hanté di dem lanté di ñëwalanté bay tudenté dom sax mu nekk la am solo ma sha Allah gëna lool kon xamna dañu ñëw rek ba tay ci fuñu yémon ci téré bi gëna bañ jàngé farataay julli ak atém ak sunnaay julli ak ay atém wanté mo bëgg ñu nak ci luñu tepp ci julli nga xamné wax dëgg yalla ku julli bëgg nañ nga mayte ko donte la boko défé di yaq ci julli ma sha Allah ni wara commencé ci wo kuriha sujudun ala thawbin la hasir alu ci haju bismillah qul a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim serign bi na kon wo kuriha sibef na sujudun sujud ala thawbin ci kaw yere lolou sem nango ba faw mo ne der ila li daror yetu dang ka fi natale lu may na ngant beug tax mu def suba ba kon sibotun ko da nga bëggul tu subax may say kat jant bi tang na tangay wo xamne ci suuf ci japp ndul nga sujjoot ci suuf ngir tangor jant ba ci suuf sa suba kon ci bëttu nga xëc ci seere bam tollok borob bi ngay sujjoote nga sujjoot ko ci suuf suba lool nek tuddun ci wala lu ñu mel nga xamne hadith bu wër wacc na ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam anas ibn malik moko solo mo wax ne daan nañ julli ci gannaaw yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ci wante jant bi tangon na bobu tangor wo xamne wax deug yalla jappandul ñu sujjo ci suuf jonde mom ngepp tangor jant ba sa suuf ñu xëti suñu yere bam tollok suñu sujjo suñu jeex ñu sujjo ko non ci suuf sa lool mom da nañ ko def kon lool ko malay xamal na kon su fekke kon daror yetu bo motax nga def ko kon su ba ko lool su beutuñ ko bo demé su matam bi sul ahkam wala yeren tere hadith dañ ko ci gis motax fiqh asan dal buntu ñu jangal yépp bo bëggé xam wax di numuy tolok ci hadith ak ci hadith yeek yoyu da ngay dem nga lire buntu boba ma buntu bi nga tollu rek da ngay dem ci téré hadith nga lire buntu boba da nga gis hadith nga xam mo ci wacc deppok njangalé mi lu ci ëpp boko xolé rek bo ci démé da nga gis ci fly motax anas mune kunna nusalli radiyallahu anhu kunna nusalli ma rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi shiddatil harr فإذا لم يستطع أحدنا أن يمكن جبهته من الأرض بسط ثوبه فسجد عليه كون لولو
ñew nak motam mu nakono wo créance bëf na sujudun sujud ala saw buñ ci kaw yéra ba faaw mu na deer lu may nak daru yet bu mel non tax nga xamni suuf ci tang na tangay wax xamni jappandul nga sujud ci kawam ngir tangor jant ba ci suuf sa su ba kon lolu sujud ci kaw yéra bobu sebatuñ ko wala lu ne mel la hasirun wante waxuma hasir moy basan wante nak watalkuhu bayiko banta sujud nga sujud ci suuf jondjok suuf sa fa jondjok suuf directement lolu day axan mo gëna rafet hasir nak aslom ciosanam bokul ak mokki yi ñu xam wala sajade yak basangi mom sa lat la go xamne sa jamono yoonte bi ali sattu sallam nga xamne li ci ñew ci wala hadith di wala nak yoonte bi bu daan sujjot ci li la daan sujjot ben mu sujjot ci suuf wala mu sujjot ci hasir bobu nak delu ci bole maajim yi ak yitemit munjidi niñ ko firé saaru ñax la go xamne dañ kay rabbu melni saaru basan yoonte bi ali sattu sallam lu teul daan sujjot daan na ci julli wala mu sujjot ci suuf hasir nak tay mom lañu wacce waye basangi sa jaade legi suñu jamono ji danaka lool amatut legi la am tay moy sa jaade yi masha Allah rafet lool yem lool wante ak mokkel yi masha Allah nga xam tay jakk jo dem wala juma jo dem hatta bir keri sa jaade nga fay fek ak basangi su ko defé nak ñom lañu wacce waye hasir bobu mo tax kon bo sujjoté ci sa jaade yi wala basangi yoyu lool suba dara nekkut ci deng wat nak soko bayo nak ban ci sujjot lolou di axtanu mo gëna rafet donte nak amna yenen bar xam ci muy wax na sax dañ ko sip bi manana sujjot ci fajaaba motax wahabi yon yi ñu xam fi da xam na ñom lo wax lo def ñaar la ñu ne bidda dañ ko sip haram nangam denga masara bo mu duñ ci wax mukk manam ñu lepp luñ def ci walu bidda rek ñom dañ ko layal rafetal ko bam rafet wante su ko keneen defé nak ñu ne ko yow sip bidda bi mom haram kenn xamul limay nuru ndax ibn taymiyah rahmatullahi alayhi bin na ci ne sujjot ne julle ci kaw sa jaara wala sujjot ci dañ ko sip wa legi nak masala bo tay bo xolé tay teur go dem hatta ñi nga xamne seen serigne seen delwa yep ibn taymiyah la ak manam ñu mel ak ñooñu da nga gifa tay ko dem ci kërëm wala ci jaakam wala ci jumaam da gis na sa jaar yi ci lay julli basangi tamit masha Allah te lay julli wat do gis ben non ñu def ci tem waana dañ ko sit bidala ñu tay mom sax dafa na bidala wa kon lool kenn du ci wax mu nekk lu day war comme dal yow sa bidda yow bu ke nga rafetal ko layal ko bam rafet wante bu ko keneen defé nak nga ne haram bidda nangam gis nga sax moto sayu fone yi ñom ci walu cruise ñom dañ koy jëfëndiko ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ba daan sabal di konté ko ak tandal ma la daan jël wala bok lu ñu mer wala mu jël ay barama légui tay bok xalé ñu tay ñu wax na loolu ba loolu bidda la dañ ko sip nangam ak nangam ndax amul teflay ta tay ñu tay amna ñom li ñu jëfëndiko ci walu konté amna lu melni saru montor bu ndaw bu ñu tak ci sen melni saru baram kon melni saru jaar dañ koy tak ci sen baram xamna sa ñu bari masha Allah legi ñoo buñuy tafat wala buñuy konté loolu lañuy jël tap ko ci seen baram su ko défé diko konté diko bu saadu ki dafa melni saadu montor am ay chiffre un ba sa ba la soxla rek na xana boko bossé rek am cruise la mel man na la jox limbi nga soxla ci dog bi nga bëgg def xam nga loolu yëpp dara nekkut ci wante nak bëgg la saboté ak bëgg ëyëbal ci li nga nekk tax ñu li kat bidala li dañ ko sib li nangam nangam taj lepp luñ lay téré na leebul ko def bidala ñom ñun ci mo tax tan ku ci wat ba deggul ci safara yow man nga wat yitum bu deggul ko safara yow tamit wax yaa billah yow kon dal ma sama bidala rafa na wayo sa bidala mom ñaawna lolu mom kenn musu ko deg kon lolu bëggn ci wono dugg sax muy xaw gu ndax lolu nekkul dafa bi wala ku li xalin dal dafa bëgg wax na rek ko kuraasu beef na sujoodum sujoot ala sawbin ci kaw yere wante lu may nak doro reetu tax bu mel ñun ñu la wax kon suba sibutun ko wante la hasir wante waxuma hasir muy basangi la xam tay wacce nañ ko wacce waye hasir ba amon ci jëmmu yoonte bi alayhi salatu wassalam lolum mom sujjot ci mom sibutun ko nek luñu sib de nga wante watar ko ho baye sujjot ci basang ak sajada nga jondjok suuf ci manam sa jondjok suuf ci lolou de ahsanu mo gëna rafet wa sunna batay raf'u mu'min yëkëtik aju jundi ma lolou yasjuru dana sujjot alayhi ci kom manam mu djundje ko ci sujotam lolou sip nañ ko
yow ma nga xam sa dégéré sa atté yow boy jullu sa jullu yépp dang koy jundi lolou nga man instant yi taxaw julli amo katnam taxaw wédo tok baña wédo yépp amu to katnam légui da sa xala fu mu toll yow moy jundi nga xam julli gi yépp rukoo ay dang koy jundi su jodé dang koy jundi lepp dang koy jundi légui nak bo na xalam tibbu suuf jundé ko lolou sib nañ ko nga xam da ngay lunk rek jëm na ci suuf sa wala xër ba yëkëti ko sa loxo té ko non dal na xalam mu jundé ko lolou dañ ko sip bi ma lunk nga may yeglo sa suuf sa wala sa xër ba am man ak tay su fekkon da nga jël suuf sa da nga tibbu suuf wala xër nga yegg ci wala sujud nga xam tek ko ci sama jëf nga xam légui moy sama sujud lolou mo wax nañu sax yow sujud da fa yaq dox da nga bayyi sa farata motax da naka sa tiaxan nga nek kon motax ñu nako fa salatu ko mom batil la kon ñu bayyi ci xal am man ak tibbu suuf wala xër wante nga jundé ko lunk nga sax comme bo don bo tibul souf lolou nga tibbo xer ba wala souf sa pour dundé ak lolou la wone sunu ko wa sunu batay sujudun sujud ala qawri imamati ci lem lem kalam aw tarafikum min wala kat loxol mbubum lolou yep dang koy sip illa li daruratu batay su fekke nak yow sa kala gi monoko dundé ndax boko dundé kat bob bi met xagn ci su boba jéggal na ndër nga fay dundé lene fa da tal fa xam sa wax na ne mam boy japp sax nga xam bo dinde kala gi man la andi problème su ba yow da ngay massa sax waxuma rax wat da ngay massa mo tax kon su fekke kala gi mom man na den te ben daror yu amul ci bob bi nga lem sa bop nga lem sa jeuf dal di sujud ci ki bi lolou lañ wax na seen nañ ko kon dal dund ko mo gën aw tarafikum min wala tat loxol mbubam lokk ci dal di sujud lolou tamit batay seen nañ ko lu may nak dawlo yi tax nga xam suuf ci mo tang lool wala dafa sedd sa day go xam ni wax deug yalla jappandul nga mëna sujjot ci suuf su ba kon nga xëc ci sa ci loxo bu sujjot su ba kon loolu sebatun ko wa sunan batay naqlu hasba taxal xeer mindu leen jëlé ko ci xeer lo ngir sujjot bi masjid sa jakkade wala sa jumaaja batay tam loolu sib nañ ko ilal dawlo yi batay dang ko ci tax di dang ko ci natale da nga jëlé fele xeer ngena kat taxal ma dem sa jakkade wala sa jumaaja ayna jamono joju na jumaaja melone wala jakkaji na melone nga xamne leleg man na tang tangay wo xamne wax deug yalla deug nga du japp ni nga sujjot ta ke ba nga jele fe xer wala suuf ci sedd tan ko sa jakkaji sujjot ci kaw lol mom su amé su buñu ko nek luñu tib may su fekke jakkaji amul ben tangay wu fa nek wat nga na fa mu tib ci suuf ci amana barke diw ndax diw musta fe sujjot wala sax nga na xal mu jël xeer wi ndax diw kat da na ci sujjot yobbu ko sa jakkade di ci sujjot lool mom sip nañ ko xay nga do ko jël ngir barkel ci koko pom makete sa jaade yi wala basay amul ben tangay wu fa nek wala sa day gop gu fa nek yow ya ka def sa ciobare bop nga toxale fe suuf andi ko sa jakkaji ta ben daroritu waraluko xana sa tambu sa ciobare bop la lool la wax ne sip nañ ko mota mu ne wa sabna naqul hasba takhul jembaray wala souf wala xer midil ndiole ko ci kerno ngir sujud bi masin ci jakaja lol mom sibnan ko tay du fekke jakay tay sax mom la rawati ndax jakka jodam wala juma jodam ma sha Allah so jaar yu bax mo fa nek lere sax ñu ngay def ventelo bu su tu bonamay ci dekk taxi hatta fa lere fa dekk kaw gi sax lere nga fekk fa lu mel non lere sax waxuma la ventelo sax ci dekk taxi wante sax lere dañuy clim ma sha Allah mu depp ak jamono lol kon lolu yakarna ko nek fa di jël ay xeer wala souf nan taama te ko ni suma sujud mala sujud ci ko am lolu mom Allah bo xolal legi ki bob dakuna deg amatu wala bok ti bërepp yu bari bok wanda tu fekke na mom la tax nga def ko dal modine jakk ji ka dafa tang ndax xeyna kat la jant bi da fay dugg ci bir jakk ji te sa yi ka bo bëgg sujud bo xolé ki bu da fay tang bop su ba kon nga jëlé fe xeer bu sedd wala suuf su sedd nga tek ko ci wala bu lugu nga tek ko ci sujjot lo mo suba nek tulun ci wante budul lo nak sim nañ ko motax mu ne wa naqul hasba min dhillin lahu bi masjidin wa sunnan batay qira'atun jang alquran bi ruku'in fa jamna bi ngay ruku' ruku' du fa jang alquran mo xam ay bo fu manta jang rek sim nañ ko aw sujudin wala sujud sujud itam dafa jang alquran koku sib nañ ko lumay nak mu nek ñaan nga xamne yow ya djublu jang alquran mais ñaan nga ci nam
انك ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ولا بوك يان اي لا ييغا خم دا فلامبو نان ربنا اننا سمعنا منادينا لمن انا امر بذلك فامننا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا فاغفر لنا ذنوبنا وقطع عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار ولا ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا صار اي ييغا خم دا فلامبو نان غا خم يو نان دي مام غاي داك لولو مصبا سيبن كو جامو بيغا سوجوتي غا ديكا نياني لول نخ وقت سوجوت du dagam la nit ki ñaan sibel amu tax warna su fekke ruko la mom ko dañ koy sip te hadith bu wettam mo ci ñew yoonte wala sallallahu alayhi wasallam mo dañ ma téré may jang alquran ci waxtu wi nga xamne ma ngi sujud nuhitu an aqra alquran rak'an aw sajidan fa amru ruku'u fa'azimu fihi rabba wa amru sujudu fad'u fihi fa khamin an yustajab lakum aw kama qala sallallahu alayhi wasallam yonti bu neena yalla moko tere mu jang alquran ci jamono bu muy ruko wala jamono bu muy sujud wante nak su fekke ruko la nak mom nang ci magal yalla fa azmu fihi rabba deng subhan rabbil azimi wala bu lu ne mel wante su fekke sujud la nak mom nangen ci ñaan yalla ndax yello ngene yalla nangule seen ñaan ta waxtu sujud wax la wax la wa xamne barab nangu kay ñaan la denga te yoon nañ fa ak ñaan yoonte wala saatu sam da na fa ñaané wante su fekke jang fa nak yeen ay yo xam neeku ñaan mom la wax na dañ ko sip mata hadith bi amna benen hadith bu ñew takhsis ko wa ne mom su fekke su jot la mom dagan na denga ku fa ñaan bi mana sibuñu ko denga wat nak jang fa nak yeen ay yo xam neeku ñaan nak lool mom dañ ko sip ya ayul muzammilo wala qad atna ibrahim rushduhu min qablu gelen ay koku mom dañ ko sip ci jamono yu ruko wala su jot mata mo ne waqti min qira'atun jang alquran be ko an ci jamono yu ko aw sujudin wala sujud lu may na nga jang fa alquran ba xamne yow dang fa djublo ñaan yalla fofa su bakum se botin ko waqti man batay du'a un qaf ñaan go xamne dang ko jago rek be mana am ñaan go xam yo dal sa yu jull rek sa aduna yep da nga ñaan gugu rek mom ngay ñaan bima ñaan go xam dang ko teunk yow sa yo ñaan nak ñaan gugu rek ngay ñaan ci waxti julli wet wala sax bu dul waxti julli ci beure bi nga xam dagan nako fa ñaan yow nga am ñaan go jago de ko ñaan bu bu set ko la wax ni sit nañ ko wante nak lumay nak mu nek ñaan go xam nak dafa lambi lepp yiwu aduna ak wala tara suba mo sebutin ko mom wante bu bu set nga ñaan taxaw di ñaan yalla masalam yalla nga may keur yalla nga may keur yow la sa ñaan yep lool la wala bok yalla ma ngi lay ñaan yalla nga may auto yalla nga may auto wala ma ngi lay ñaan nek president ma ngi lay ñaan nek ab jangale kat manam yow dal sa ki bi yepp dal ci ben xaju rek seen ko teunk yalla du non yalla mom da ngay ñane côté yepp ubi buntu yepp côté wursak yepp côté lepp lu yiwu adna ko wala xere nga ñaan ko loolu lañ bëgg wante su fekk nga da nga teunk sa ñaan ñaan go xamne mom dafa lambi lepp yiwu adna ko wala xere masalan tay allah marzuqni sa'adata darain da nga ñaan yalla may la tax ak ñaari keur mu adna ko wala xere loolu mom lepp ci biir lol même soko teunkou de ko ñaan bëd bu sétti dara nekku ci sibuñu ko allah murzuqni sa'adata darain ya wala yalla ma nga ñaan nga wërsegal ñu aduna tax ak aduna ak tax alakhirah ndax tax aduna tax alakhirah dafa yaatu sa'adata darain yi tamit arab dafa sakkan mën nga ci déggé lepp mbolam yu aduna rek duguna ci sa'adata darain ndax la fa jitu moy ñub ci l'islam sa'adata darain ci aduna njub mu ngi ci biir wergu yaram mu ngi ci biir aladu faju itam mu ngi ci biir mbollem lo xat bëgg nga ko ñaan ci walu yiw rek wala mbiri soxlay aduna lepp ngi ci biir dama na departer suba sax mu ngi ci biir sadik daren lool dal moy tax ak dapet loolu mom saxoko diko ñaan dara neeku ci wante nga sax ci ben mbir rek da ñaanal sa bop yalla may keur yalla may di tuddu ben aajo rek teunko ko saxo ko rek loolu la wax na sib nañ ko ndax so ci nek lu yag te gisso resultat xayna yow so gis man nga sik fakk ci yalla man nga nagu itam ci yalla man nga yokati ñaan ndax su fekk da nga sax ci keur rek liko ñaan boko gisut fi ba deen ba may tut man nga am sik fakk te yalla mo man nga ko ñaan li man nangul la leneen ma man nga ko ñaan man nga ñaan 5000 francs mu gis na 1000 francs mo gën ci yow mo may la ko man ko ñaan 5000 mu jox la lopp lolu gis na mo gën ci yow kon lool yep kon lu mata baye xel la motax kon dal ñaan xaas bo xamne dang ko jago yow kenn wala sax am ñu fa ñaan xaas moy
ñaan go xamne yow sa bop kep kep nga ñaanal am ñu gisé non ñu batay lu sirman ko ñaan mo da ngay yaatal su ko defé no gëna yaatal rek mu gëna bax wanta ñaanu xaas lu mel non ko comme non ñu lako waxé mom sirman ko wanta budul lool nak nga xamne yow da nga teunk sa ñaan ci benn mbir wanta mbir mom dafa ëmbu yow ad nak wala xalaat soxlay gi yépp lool mo suba subatuñ ko nekk yow yalla yalla nga may taxé dafa lool subatuñ ko motax mu ne wadwa'un qasun awwala sax muy ñaané bi adamiyatin na awwala sax muy ñaané yalla nga bolé ko suñu tip bi adamiyatin ci la ko lang adam wante li qadirin ñal adam man la ko arab bi yow li nga bëgg ñaan yalla ci fa julli man nga ko wax ci lang arab bi suba dañuy sip nga wax ko ci benen lang bu dut arab mo xam ngay tukul wor wala ngay bambara wala ngay sérel wala ngay français bi wala ngay anglais bi yépp demay dom jox comme li nga bëgg ñaan dal man nga ko wax ci arab su boba mom dañuy sit nga ñaané ko ci lang bi nga man amma su fekk nak manulo ko nak kon su boba kon ci beutuñ ko ndax kat ñaan mom wax deug yalla dafa bokku ci jaamu yalla yu mak ma sha Allah ta kenn ku nekk ak lay sa tool kon su fekk nak dañu wax ne yow mi nga xamne man nga ñaan ci lakku arab rek deug yow lañ may na ñaan ci lakku arab ku ko mënul mom mayu ñu ko ah su boba nak da fay xawa xat lool wax deug yalla te nit ñepp yamuñ ni deg nañ arab ni degguñ arab ma sha Allah kon so ba kon so dafa mel kon islam dafa xatal wala bok dafa am limay nuru motax kon yow mi man dal lak arab bi dañuy sip li ngay ñaan comme man nga ko wax ci arab nga wax ci benen lang wala lang bi nga man motax mun aw bi adamiyatin wala muy ñaan ci langu adam bi li qadir ñal adam man lak arab bi li ngay ñaan mun nga wax ci lak arab lool mo gën nga ñaan ci arab bi boko ñaan ci benen lang sin nañ ko wa simmani batay iltifatun gessu bila hadatun fi ben haja nga xam ben daroor yo to waraluko koku simnañ ko gessu gi da su fekke nga xamne sa ñaari tank deudut penku bi nga xam fam sax la sax nga gettu sa ko tambe jor yemi nan aw shimalam koku simnañ ko walaw bi jami' badanihi bi shart baqa'i rijlihi lañ wax li qiblati su fekke nga xamne yow haajo motax nga gess lu suba ci beutun ko ma da lan tay da nga julli beut deug bo ñu naan deug ko naan maytul ta xam lu ñu wax maytul ta doomu adama la ngeen ni sa côté ndey jor wala sa côté chamoy ci xawu melni ku gess nonu lolu mom dar neeku ci suba ndu haajo la wala sax da nga julli beut deug ba kat deug ko naan maytul xalibe jeul xalibe gaaw bala muy ki lolu mo wax ma gess wante bu dare dag tuble bi sax dag julli ko nga xol ba xam ndax xale bi dafa bëggal lor nga xettiliko suba sax dafa dal di dagal mom soppere ñu commencé wat julli su fekke jëf jëf yagut bu yagge na julli ga yakum bi manana bëgg sun xale bu loru bu ram jëm ci furna ba wala bëgg dugg ci tembe wala ci taxal bi lolu mom dafa war ci yow nga dag julli ci bopam dem sowe xale bobu su yagut bo ñewé nga continuer bu yagge nak julli ga mom dafa dal di yak ah motax mu ne deug wa sifatun gessu wa iltifatun gessu dañ ko sip bila hadith bi ben hadjo nga xamne ben dooro to waraluko lu may nak gessu bo xamne tanki dafa duddu qibla su bo mom dul ga yakum wa simna batay tasbiqu asabi' ko talante ay baram wala kon deug sa kon rablante ay baram tasbiqu asabi' rablante say baram ko simna ko wa farqa'atuha ak port ko de ko tak taji nonu comme ni denga do ci bir jakati sim nañ ko denga de am ñu ne deul su fekk nga xam neeku su biti jakati wala neeku su bir julli lolu su bir neeku kon su bir jakati su buñu ko wante doom adam leele yalla da koy bindé no da ko bindé no xam leele da koy haajo wante da su bir julli dal mom denga nga ko talante ko ci sa ciobare bop ko mom lañu sip motam mu ne wa sumun tasbiq ashabi'a rablant ay baram wa farqa'atuha ak diko kottu muy tattaju non ko fi nagn ko ci bir julli wa iqa'un ak tioferlu moy liñ wax ndonkonu xat lolou yoonti wala saatu sam dako tere won bi mana bank say yel ba pare nga samp say barami tank ba pare tok ci kaw teustan ba nono do la wara sunu ko ndax nekku mala kan bu rafet ci julli taw xono nda mala kan bu rafet ci julli ni muy mel mata mo wa iqa'un ak tawfer lu ndonk nay xat ko dagn ko sip wa taqassurun ak jatu ko tammi sip nan ko moy japp sa deug mel mbeur muy beure mel mbeur muy bakko mel ni abyaawu dal bakko ba sa karam tey sa deug lo beure fa bokkale ñokay def wante dañu wax ne
melokan yuhud la ñom ñokay def faral di def buñu jamm yi sen sen xërum yoy leg leg kon wa taqassur ak jottu kok dañ koy sit moy tey sen deug jël tey sen deug melni koy bare ko fi men ko wa sumen batay ta'midu basarihi gëm gisam wa sumen batay ta'midu basarihi gëm gisam dañu bëgg yow muy julli nga xol sa kanam bërb bi ngay sutut nga xol fofu lolu moy liñ bëgg su fekk nak da nga gëm ngir na kat bo gëmul man nga fat way la pousser bu mag mo yëkëtiku nga gëm ngir lolu ngir daw fat su bu ba kon fi bëtuñ ko wala sax da nga gëm ngir na kat bo xolé amana da nga gis lu haram ci sa kanam tax nga gëm su ba su bëtuñ ko wala da nga gëm gis na kat bo gëmé su gëna mëna téwlu julli gi lolu yëpp su amé kon nekkatu luñu sip wala ngalaw lu reey reey mo fa jaar ngalaw ci lwer bu balé pousser bek yépp ak xobé ak yépp ngalaw li ay bant nga gëm ngir daw lolu batay tamit ci bëtuñ ko wante gëm go xamné ben daralutu warlu ko sa ciobare bop la lolu wax ni sibnañ ko dañu bëgg nga xol sa kanam yow muy julli ci bërepp bu ngay su jot mata wa ta'mir basarihi wa sumen batay rafa'ahu yëkëte mu jëlën ben tankam julli yëkëte bi ta ben tank ta ben daralutu warlu ko du taxaway bu yag bu ëpp so denga lolou amut tan lolou tam dañ kay sip waasu man batay wad wa qadam tek ndegu ala ukhra ci maram ka julli jël sa ben tank tek ko ci sa ben tank lolou dañ ko sip wa iqranuhuma ak kotlant len wala bok raflant len wala lekkal len men mbeur muy galgal ko te bi sip nañ ko jël sa ben tank rab ko ci sa ben tank bi lolu sip nañ ko moy lankalelen mota mo ne wa iqranuhuma ak lankalelen kok dañ ko sip wa sumen batay tafakkurun khilat bi dun yawin ci mbir aduna djul rek ko santeru sa martaba wala sa getga buy pel wala fa ma sha Allah ci depart sububa wala bok djul fa xel yep danaka genné ko ci djul gi lolu bu amé sa amnu mi démé djul ga da fay dal di yak dañu wax djul ga nén la moy su fekké nga xamné yobé na la xalat bob yobé na la tay xamato sa lay djulli xamato fa lo am na rak ñepp nga am yang ci sujott ak yang ci ki nga xam yobé na la dal fu sari suba ma wax nañu djul ko ak mom batil la nén la amman lele na nga xalat dara xal mu ñëwaat nga xam bu xata wa me xalat bo xamné de nga trew la xam fu djul gi tollu lolu mom la wax na seen ñu ko da fa wañi tiyab da fa wañi yoon ya nga xalat ba wala fa lele fa nga téwlu bu baaxa baaxa baax wante lele yi tam sa xalam dem ca marta ba wala sa xalam bi dem sa tol ya wante delu su wat lolu de nga dara nekku ci ndax doom adam ak xalat mom ño man and ño and wat nak bul ko dañu bëgg dal nga farlu bu baaxa baaxa baax digëna téwlu yalla bu baaxa baax ci waxtu bu ngay julli wa to su fekk nak li ngay xalat yépp nak mbiru bammel la de nga mbir yowmal qiyam da ti tanga ya ak lu ne mel mbiru yalla la de nga yoy yep su fekke sa ngay xalat lolou wa kay lolou mom moy lu bax moy luñu bëgg wat na mbir aduna nak del ko concentré su bam lay yak sa julli ba do xamati nak fan nga nekati koku mom bëgg ñu ko nana wa tafakkurun bi dunya win koku sim nañ ko wa hamlu shay'in ak yanu darabikum min ci pos koku tam sim nañ ko bi mana ngay julli jël pos jël tiabi daf ko ci sa pos koku dañ ko sip nga xamne bo julli muy kalan kalan gi di yengatu wala wéccatu sew koku sim nañ ko aw famin wala sax sa gemmiñ nga saxte weñ wala dara wala morf koku tam dañ ko sip su fekke yakul la jang ya dañ ko sip amal su fekke mu yakul la jang koku mo su julli mom du bax na jang fatiha jang dafa wara wër su fekke mo la yakul jang ya tax ngay dam xaraf ya di yak lolou mom amulo julli dafa yak julli amma su fekk nak teew la jang la tudd xaraf yow mo ngay wer lolou mom la wax na sim nañ ko kon dal dinn ko dal mo gën waxu nak sax tangal mom la dan wax mom dafa yak julli mota mëna aw famin wala sax dara lo xam nang ko def ci sa gemmiñ ta bokku la tangal ak lu ne mel lolou la wax na sim nañ ko su fekk du la yakal jang ya ngi tudd xaraf ya mo ngay wer wa sumin batay tazwiqu qiblatin wa sumen batay tazwiqu qiblatin taral penku jakki lol ba nga xamne yow muy julli sa xel da fay dem ci tar bu rafet bobo ben nga defé ko ci or nga xamne tay sabana juma ji bam rafet wala jakki bam rafet ñu tarale penku jakki jak ak or yu rafet ma sha Allah nga xamne kuy julli bo may tud wax deug yalla nam wala tewlu deug julli ga da fay dess
xam le gënal jappel bam rafet wat ñu taal ko ak or wala ay bindu yu rafet rawat sama sax ñu muy melax melax wala muy gëné ay ki lolu mom sib nañ ko da da fay tax aji tewlu dina wara tewlu deug deug mën nako yaqal amma su fekk nak dañu xel ne tabax gi ba nga xamne rafet na sax da amna or wante wante melu nonu da xamne mën nga jullu ba ta saxal lu ci dem wala du graw del mu suba sibatuñ ko wala la soko le peinture ko peinture rafet ma sha Allah nga xamne du tax kay julli xelam nek ci ma nga xam dana ko tere tewlu bu baax lolu de nga dara nek ci amma nak penk bi nga xamate bind nga fi bind alquran sax yu rafet rafet yo xamne nang ko bind dal wax deug yalla newu nak ko julli ta saxal du te dem lol lolu la wax de sib nañ ko wala sax kan penk jakk ji penk juma ji yef ay or mo ci nek nga xamne ma sha Allah xam yu muy julli ba may tu saxal da dem ci lol ba nga wara telo da fay def lolu batay sib nañ ko wanta xelagne ko dal mom ma sha Allah lu bax la lu rafet la dara nek ci kon wa tadwir qiblatin kogu bolé ko ci yoy wa ta'ammudu mushafin ak tay tek alquran bi mana lemblanté alquran fi ci bir jakkaji wala jumaaji lu yessali ngir mu julli loho djublu kamil yu bari yoya koku batay dañ ko sip de julli djel kamil tek lanté ko non ci kaw teglanté ko mu jëm kaw nga xana boy julli de sa kébu ngay djublu au lieu nga baye xal ci yalla wante sa xel dal yow lo djublu yépp ci lolu moy won nañu nak kat fi lañu wara djublu lolu mom dañ ko sip wala sa yow ken yaay julli nga def ko djublu julli ga sa kamil yoya lola batay dañ ko sip ndax kamil deug la melokam ci melokam yalla la ga mais djël ko ragalé ko julli djublu fa kok mo dañ ko sip da da fay xawu ñu danaka yehoti dañuy def wala yeferi manam dañuy def jël ay xeer samp ko djub ko dafa jam lu lay xawu ni ru dal motax da suñ ko baye mo gën don sa alquran mom melokan la ci yalla waxala bëgg nañ dal nga xalat dem ci yalla lu lañ bëgg amma nak rangale kamil bi ci jakkaji wala jumaaji nga xamne tay dañ ko fatte ak non rek ngir ku ñew ku teew ñew su jakkaji man tay nafarale man nga dakkale yow ci alquran bobu lolu suba da nekku ci wala da wala dañ ko faté ngir dédé suñu bëggé jang kamil wacce ko fa jang lolu yëpp dara nekku ci lolu mu lum bari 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 juddu ñëpp war nañ ko am jakk yëpp war nañ ko am ma sha Allah mu nekk sa dubbi ki sa table bo xamné ma sha Allah lolu dara nekku ci am man ragalanté ko fa non tek ko fa bam dugg ci kaw ngir na boy julli djublu fa lolu la wax né mom tepp nañ ko mota mu né wa ta'ammudu mushafin ak yi tamit ragalanté ay kamil li yusul ya ngir na julli lo djublu ko lolou mo sub nañ ko wa sum nañ batay abatun fuh bi lihiyati ci karawu sikinam di se djulli japp sa karawu sikin lele nga xecc lele nga japp lele nga bay lo day xaw ñur ak taxa kon dal bayiko dal mo gën mota mu wa abatun fuh bi lihiyati ci karawu sikinam lolou to sip awa ghayriha wala sa lenen lu mom sa damine bi ma sha Allah sa yere bi nga sa rafet na tax rek nga japp damine bi lele nga laal lele nga tek wala sabbat bi ma sha Allah nam mel ci yero ba dal wala dal lu ne mel lolou dal sub nañ ko kabina im masjidin nekay ni sibe tabakh jak jo xamne wala juma jo xamna ghayr murabba'in duhut luñu karel ñent koñ nana kabina im masjidin kom ni sibe tabakh jak jo xamne ghayr murabba'in du luñ karel ma am kat koñ mata kaf gi harfu tashbir mata mu neural ko suñu sib motax mune seb nañ tabax jakka wala juma jo xamne ghayr murabba' dur luñ karel ma am kat koñ ndax lutax ñu bëgg ko moy dañu bëgg sappé ci jup moy tax ba yamale sappé ci da fay dal li yomb da fay japp ni lol ma sha Allah te mbir sapp yi don tuba de sa to sam da ci waxon lo am solo te ñepp wara baye xal dal na ci soñné bu baaxa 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 baax du taxaw julli mukk lu may waxul ne sawu sufu fukum fayna taswitu sufu min tamam salah dalen yamale sen sappe ndax yamale sappe ci kat da fay tax julli gi mat da fay gëna matal julli gi kon yamale sappe ci djub tolo lolou lu rafet rafet la ma sha Allah budullo sax da fa rafet ak ni fa ci zahir nga xamne da fay tektala ak benno wara na ñepp dañu wara benno kon li wax deug yalla yalla rek nekk ci su ko defé nak benn gudd ak la ci jitu moy li nga yene sa bop ci walu yiw nga yene ko sa bokk nga yene ko sa morom batay tam li ngay dakhal sa bop ci walu safan nga dakhal ko sa mbokk
lolu ñepp war nañ ci baye xel mota yoonte bi alayhi salatu wassalam dañ ci soñé lool fa ma sha Allah dañ ci son ba tan sa leleg mo wax na sax dañ yamale sen sapp wala bok leg yowul qiyam yalla dañ wuyele sen karam wa yalla bi mana yalla dañ wutele sen karam yalla dañ juwele sen karam kon lolu nañ ci baye xel kon dal tabax jak mu carré lañ ci bëgg mu am ñent koñ ndax lolu moy tax sappé ci bokay yamalé du jafé dëng na amma soko tabaxé moron lolu la wax né sëb nañ ko motam mu né ka bina'i masjidin community bé tabax jakk jo xamné ghayr murabba'an du duñ carré mu am kat koñ motax juma yi tay ma sha Allah ak jakk yi yépp amna non lañ ko tabaxé mu carré am kat koñ du juma réy téréwut carré ma am kat koñ yo xamné ma sha Allah kon yamale sa passé kon lu yomb lay doon legui nak julle ci juma jo xamne dañ ko tabax ghayr murabba' ndax lu sib nañ ko wala sibu ñuko nga xam tay dañ ko tabax moron lo la wan wa fi kursi salati mi ci sib julli bi ci jakk jo xamne ghayr murabba' la lool mom xawlaal am nañ ci ñaar wax yo xamne yu siw la ñi na sib nañ ko ñe de sibu ñuko no amana manna dakk mbolo mo su fekk dañ wax dañ ko sib ba ñen ñu xawa yokku ba dañ ñew ci jakk de wala juma ja deeng motam ne wa fi kursi salat wa fi kursi salat mi ci sib julle ñew julle bi ci jakk jo xamne wala juma jo xamne ghayr murabba' la ndax ñew julli ci waxuñ tabax gi ganna buñ ko tabaxé ba par legi tabax nañ jakk jo paré moro legi nak ndax ñew julli ci jakk joju ndax dañ ko sib wala sibuñu ko lool la waxane xawlaane kon nak mel fofu la bunte bi am do ci la fala alhamdu wa shukr إن أريد إلى الإصلاح ما تتعط وما التوفيق إلا بالله على توقيت ولي وسلام عليك ورحمة الله ومن رأى القلل أصلح القلل وقل ما ينجو امرؤ من الضلل وآخر دعوانا حن الحمد لله رب العالمين مرة أخرى إن شاء الله